moo ko métti ki daan jël alali sénégalais yi di leen ko partagé ngeen di nekk seen gundaandaat di nekk ci lu leen neex kooku dem na nekkatu fi léegi dëkk bi faaw mu métti ci yéen lu ngeen di xëy lu ngeen di liggéey am na ci ñoo xam ne xëyu ñu gontuñu ñi fekk pa buy wax direct barki c'est Ousmane Sonko Amina maa lay siyaar bu baax joola sa wàcc waay Ousmane xaw ma lu Ousmane warta réglé ci àdduna mais yar njabootam gii billaahi ci la bokk ngeen baal ma patriote yi am na ci ñoo xamante ni seet tëtët yow nga fekk maître El Hadj Diouf di def interview am maître El Hadj Diouf waxut ak yow nga toll fële naan ko maître bàyyil wax nangam ay patriote yi jàpp leen ci te yàlla tax am nañ tuuti yar Ousmane war nga xoolaat sa njaboot gii nga yar leen xoolal demal li ma ci jaaxal du loolu foo dem ci àdduna rek patriote mu nga fa foo dem yow ngay def fekk ku magum jëmm mu jàpp client am dóor ko ci kaso bi yow dem na garde à vue magum jëmm ay micro te wër ko nga naan ko maître bàyyil wax lu dul dëgg mu naan xool nga enregistré yaa ngi dégg nii lañ mel de nii lañ mel neexul ba neexul neexul ba neexul lii yëpp defet bi la defet baaxul yal nañu yàlla musal ci defet billaay defet baaxul defet day yéeg ba ci day jàpp sa neer yi day jàpp sa yaram bi dootoo mën a xoolal non te yéen booy li ngeen di def kenn du ko def kilifa yéen da ngeen di jàpp présidentielle bi ñëw ngeen bàcc gars yi ba mënuñoo bouger législative yi ñëw ngeen bàcc leen bàcc yu métti ba mënuñoo bouger fi mu toll nii ñoom ñemetuñoo génn wax ñemetuñoo def dara kenn ku nekk xam nga sa borom moo tax man yàgg naa leen ko wax fii ma ne gars yi man lenn rek lay ñaan ci sama àddina li may gën a ñaan yàlla mooy gars yi bu leen kenn tëj man loolu la billaahi wallaahi tallaahi li may wax mbay wëndeelu sànq mu woon ci live bi xaw ma génn na xaw ma génnul li may wax mën na ko seede gi nga jour bi ñu jàppee Bougane Gueye Dany fële Bakel dama ko woo téléphone jour boobu laa la wax li xoolal ma naan ko Bougane lii la bëggoon réussir na ko da bëgg ñu jàpp ko du dem élection man damaa bëgg ñëpp ñu libéré leen ñoom Barta ñoom ñëpp ñu libéré leen man su ma sañoon sax Macky Sall day ñëw campagne biir Sénégal ñu boole leen ñoom ñëpp mais alhamdulilah ba état bi daanuñ ci pièce boobu justice bi dimbali ñu libéré Bougane léegi nag ñu boole leen ñoom ñëpp gis nga bi ñu leen dóoree dóori métti yi kan nga ci dégg mu wax kan ngeen ci dégg mu wax ba léegi ñoo ngi jooy noppeeguñu ñoom ñëpp nag te dóor yi li ci gën a métti du loolu dañ nag am na waa ji ko doon def audio di ko wax dañu lay dóor ba fekk la sa biir bureau de vote fa ngay voté laa la wax fa ngay voté xoolal li dal sëñ Modou Boussa Dieng sëñ Modou Boussa Dieng xool leen li ko dal en tant que kilifa sëñ Modou ne li ko métti ci àddunaam ba muy dem di poser candidature am mooy Cheikh Omar Diagne dafa am lu mu wax te Cheikh Omar Diagne buggul waa Touba léegi moom dafay dem poser candidat am ndax la pour bu ko defee Cheikh Omar Diagne lay campagner quoi sëñ Modou Boussa Dieng li la dal moo gën a métti ci àdduna bi ma déggee Cheikh Bara Ndiaye wax ko non damaa triste nga dëkk ci benn koñ benn quartier ñoo bokkal ñoo xam ne ak sa yaay seen yaay ak sa yaay ñoo bokk ndey ak bàyyi say nijaay nekk fa ñëpp nekk fa bureau de vote ñetti bureau de vote fa nga juddoo yaroo fa ñetti bureau de vote yëpp am kenn benn ci sa famille voté luñ la loolu moo tax gis nga doomu aadama waaye ñii tamit nag dañuy bàyyi ba ngay live ñu lay envoyé ay jeu man jeu ma dañuy moo tax gis nga loo mën a nekk ci àdduna rek nekkal ci dëgg mais donte koo bokkal ndey ak bàyyi la te deful lu dul dëgg rek ne ko li nga def du dëgg nga ànd ak dëgg léegi anamu ñi doon politiquer affaire u tarixa ñi doon politiquer affaire religion ay Barthélemy Dias bu toogee naan chrétiens yi yëpp ngeen baal ma nag sama mbokk catholique yi ndax man wax dëgg fa yàlla religion bu nekk ci kaw suuf ak bu mu mënti doon laa la bu mu mënti doon dama koy respecté ndax damaa bëgg ñu respecté sama bos ndax maandu foofu la commencé la nit ki gëm nga bàyyee ko yow li nga gëm nga nekk ci Barthélemy Dias yaakaar ne mun na dox ci kaw maayanu sénégalais yi naan ay waaw léegi li ñu bëgg mooy
ñi nga xamante ni tey jii ñooy suñu mbokk catholique yi affaire va léegi yooyu Ousmane Sonko respecté wu leen yéen kenn du voté kooku yow Ousmane ñëw ba sa biir dëkk sa biir gox sa biir quartier sa biir kër nga am 9 bureau de vote 10 bureau de vote mu jël 9 yëpp bàyyi la ak benn bi loo ci mën du moom yàlla la c'est pas les marabouts wallahi c'est Dieu yàlla la ngeen topp ñun booy yi ànd ak Ousmane moo tax fan yi ma dégg leen ngeen naan waaw da ngeen di mer rek ndax yéen gañe ngeen ba pare mais ba léegi seen xol neexul ñun lan la ñuy mer ñun lan lañ mer benn affaire kese moo la ñu mer ci suñu àdduna moo ñu métti gars yi lenn rek moo ñu métti suñu àdduna mooy dañoo bëgg justice loolu moom duñ ko foyee mukk ci àdduna te assemblée nationale bi moo ñu ko tere woon am mooy amnistie bii ngeen fi indi xale yi dee ñun dañoo bëgg a xam kan moo leen rey loolu moo des ci suñu xol yi ba léegi bu ñu am dara lu ñu métti suñu àdduna moo tax même bu ñu gañee pour ñu jubiler sax problème lay doon nit ki mënuñu faat ay bakkan nga ciy teg sa bët nga retourné waat nga ne da ngay nga ne sa xol dina neex déedéet xanaa ñun du ay doomu aadama wala ay mala lañ ay nit lañ ay nit njaay doomu aadama yi ngeen faat nii buñ demee ba justice taxaw nag ba lépp leer ñun ñëpp ñu génn ne alhamdulilahi rabbil alamin fan la arme yu jóge woon kan moo ko jënd kan moo woote ñu jënd ko loolu yëpp ba mu leer ci suñu kanam man de duma dara nit kese laa mais maa ngi ñaan Seydina Ousmane wala boog maa xam naa ne Seydina Ousmane du moom mooy dogal loolu mais maa ngi leen di ñaan ngir yàlla ak yonent bi justice Sénégal heure bu ñuy àtte ñi nga xamante nii mooy lan moo fi xewoon 83 morts yi lu ko indi nañ ko def en direct RTS bépp adduna bi yëpp am ci accès ñu xam lépp mu leer nañ ndax ñoom ñu ngi tuumaal naan Ousmane moo yónnee pour ñu rey xale yi pour ñu def nangam ñun dañoo bëgg affaire yi leer moo tax ñun bokkuñu ak yéen ñun dañoo am ay sentiment ñun ay doomu aadama lañ yàlla bind ñu jox ñu yërmande yàlla wax na yonent yàlla Muhammad ne ko wa ma arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamina yónniwu ma la lu dul nga nekk yërmande ñeel alam bi mooy mbindeef yëpp rawatina jullit yi yërmande boobu ñun la ñuy am ci bépp suñu moromu sénégalais bu ñu gis moo tax dañuy ñaan yàlla bés bu ñu demee assemblée nationale ba dindi loi amnistie bay àtte nañ ko def en direct télévision sénégalais yëpp xamul leen moo xewoon ci biir réew mi moo tax ngeen nekk yéen ba léegi yéen a ngi seen affaire yooyu ngeen nekk yéen a ngi saagante ay ndey yéen a ngi xasante xamoon naa ko fi ngeen di mujjee moo tax gis nga patriote yi télévision yi télé yi liñ ciy waxtaanee démb man seetaanuma du ma seetaan yàlla dimbali na ma jàkkaarloo bi du ma ko seetaan mais benn extrait rek laa ci seetaan Sanu Jon di expliquer mais ñoom ñëpp ñu ne duñ bàyyi paa bi wax yow paa bi mu ngi expliquer lan moo xew mais ñoom ñëpp Malal Tall bi nga xamante ni rakk la ci Macky Sall man maa ko wax man Pape Ndongo Malal Tall Fou Malade bi ngeen di gis moo grand frère u Macky Sall grand frère am ak Macky Sall ñoo ànd guddi ak bëccëg Racine moo Macky Sall duñ tàqalikoo xaritu benn bakkanam la Macky Sall da doon dem kër ñoom Malal Tall Malal ñu dem nga ne yaanaa maar ñu dem ba affaire yi di waaj a jeex Macky Sall jël la fal la tey yow ay ñoom Bouba Ndour ay Badara Gadiaga bari ngeen toog ci plateau bi Sanu Jon ñëw en tant que invité mais invité ngeen ko jox ngeen ko temps de parole mu ngi wax ngeen koy dagg chaque 2 secondes ngeen dagg ko man du ma seetaan jàkkaarloo bi mais benn extrait rek laa ci romb mais li ma ci gis sax dafa maa naqari paa bi mu ngi leen di expliquer ne la moom Sanu Jon ak lu ngeen ko mën a waxal ci àdduna ak lu mën a xew ngeen naa ko transhumance nga mu ne leen déedéet def leen ndànk man maa ngi taxawu Ndakaaru ba léegi mais dañoo nekkoon assemblée nationale di xeex Macky Sall guddi ak bëccëg Macky Sall jàpp Khalifa Sall tëj ko ci kaso bi jàpp keneen ak keneen tëj leen ci kaso bi léegi ñun ci suñu bopp mënuñoo dem àndaat ak koo xamante nii moo pousse suñuy élection ay xale dee fi moom nee na ngorom ak dignité may ko mu dem ci Sénégalais yi naan voté leen Macky Sall mais loolu am na ci droit Sanu Jon en tant que nit laa wax en tant que humain mais am na ci droit ngeen koy dagg naan ko non bu fekkee transhumé nga wax ñu ko mais bu fekkee lii bu fekkee lee su fekkee da ngeen invité doomu aadama ba pare te du ngeen ko bàyyi mu wax ngeen bañ koo invité
te paa bi wax dëgg yàlla avant lii avant élection yi waxoon na ko bu yàgg. MB maa ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay avant élection yi waxoon na ko bu yàgg. waxoon na ne moom du dem ci bannière bi nga xamante ni mooy du bokk ak Macky Sall benn coalition bu Macky Sall bokk mais paa bi xanaa kay ku ko wax loo koy mën a waxal wax nga ne kii lim gëm la wax te wax na ko jeex na c'est fini. soxna Oumou Saliou maa lay ziar bu baax a baax jox la sa wàccuwaay. te ñii seetlu leen patriote yi keroog bi ngeen déggee ne coalition sàmm sa kàddu xaw ma takku wallu takku man xaw ma nu ñu ko tuddee noonu seen rond-point marché Sandaga boobu ñu defoon. yéen a ngi fàttaliku bokk naa ci doomu aadama yi ci njëkk a def ba ci njëkk a def vidéo doon wax naan Macky Sall la tëj ci Khalifa Sall génne ko Khalifa dafa sàcc suñu alal. bay wax naan Ablaye Wade ak Macky Sall di jiiñante Karim Wade nangam xaw ma ndax yéen a ngi koy fàttaliku. Mass bu Sonko maa lay siyaar bu baax boobu bokk naa ci doomu aadama yi njëkk a génn wax ko mais ñu bari gëmuñu woon li may wax. ma ne leen gis ngeen sénégalais yi dañoo tëdd sàngu nii rek mais kenn nelawatu fi wallahi waxoon naa ko bu yàgg moo indi résultat yi. anam seen coalition bu bon bii moo indi résultat yi Ousmane daf leen a gën a pare daf leen a njëkk a jóg te dafa xam Sénégal dafa ànd ak ñu xam Sénégal communes yi département yi foo dem ci biir réew mi Ousmane am na fa représentant. Chérif Diallo maa lay ziar bu baax a baax félicitation grand bi liggéey bi rafet na yéen waa Kaolack ndangaan waaw kenn demul ngeen des kenn demul ngeen des daf leen a gën a pare daf leen a gën a pare yàlla mi yor sama bakkan xam na ko Ousmane daf leen a gën a pare da leen a gën a pare ci zahir gën leen a pare ci baatin looy xalaat ci biir réew mi rek Ousmane daf leen cee gën a pare moo tax gis nga ko ni Aïda maa lay siyaar bu baax moo indi lii ngeen di saagante ay ndey waaw waruñ woon a bokk ak coalition jàmm ak njëriñ waruñu woon a bokk ak takku wàllu waaw parce que takku wàllu lépp lu ñu dal ñoo ñu ko yóbbee jàmm ak njëriñ ne waaw waruñoo bokk ak takku wàllu parce que takku wàllu ñoo ñu xeexoon ci élection présidentielle yi ay waay ngir yàlla ak yonent bi ngir yàlla ak yonent bi da ngeen a am ay nawle te nawle dafa fort te ñun seeni nawle lañ patriotes yi saytaane yi tamit ngeen baax ma ci kàddu yi ngeen di saagante patriotes yi xoolal di envoyante live yi naan demal déglu kii naan demal déglu kii naan demal tapote fee ngeen di tapote live yi di yéeg ñoom ñuy saagante ay patriotes yi yéen tamit te ngeen a dang jàng sóoratul maandu lu seen yoon maandu leen ci histoire jàmbur bi ngeen di tapote MB yow kenn di yow a jaaraama wel tam haa wono gonga ah patriotes yi ñoo fay nekk pourquoi Amadou a donné consigne pour voter pour Pastef à Dakar ban Amadou yow xanaa waxoo Amadou Ba yow Amadou Ba joxe na consigne pour ñu woteel Pastef yow xanaa yow foo nekk ah Amadou Ba consigne bi mu joxe mooy nañu voteel jàmm ak njëriñ nañu voteel kële safulaa takk wàll ki mu ne yow xanaa jaaya lu sa yoon kenn Amadou yow kii ban Amadou lay wax yow Julde Ba waaw mer ku la rek yow waa ji nee na pourquoi Amadou Ba joxe consigne pour ñu voteel Pastef Dakar ay waay ji ay waay ragal leen yàlla gor ko moo njaayeen penda aaw xam ngeen ne du wax ne voteel leen Ousmane Sonko ragal leen yàlla yéen waa APR yi loolu ngeen di wax nii loolu man sama yoon nekkul ci seen diggante mais li ngeen di wax nii loolu moo indi saagante yi ngeen di saagante nii
ku nekk war na mën a dama leen di jox consigne nag ku nekk dama lay dimbali ngir yàlla ak yonent bi ngeen xool dëkkandoo dafa foor te nawle daa foor xool leen ci ñun ngir yàlla ñun ay at la ñu nekk di opposé wu ay at te di muñ ngeen ñuy tëj di ñu rey ñuy pousser ba jël affaire yi ci seen loxo muñ leen jàpp leen ci yàlla ku ci am tool nga dem nga bay ngeen bàyyi seen yi ngeen nekkee li ngeen nekkee ñaaw na ngeen di saagante ay ndey guddi ak bëccëg xam nga am na loo xamante ni rafetul àddina commencé wul démb yemul tey tout nous fait rire wax dëgg yàlla àddina bi commencé wul démb yemul tey te nawle dafa fort ñun ak yéen dafa yàgg te ñun ak yéen ñoo bokk panel yi ngeen nekk di saagante ay ndey guddi ak bëccëg am na loo xamante ni rafetul jàpp leen ci te yàlla rekk tax ngeen da ngeen di def ay xoolal su benn panel tàkkee fële Amadou Ba waaw moo ñu jaay ndar dagg saaga keneen ki taal fële Amadou Ba suma mbokk Haalpulaar yi kii mu ne Amadou Ba 7 député la am mérite bokkuma ak moom parti bokkuma ak moom dara sama yoon nekkul ci moom mais moom lu ngeen koy xas di ko saaga moom moo leen gën demin yéen waa APR ak Macky Sall ndax moom gëm na boppam dem ci liste boppam moom kese donte ànd na ak ay bopp yoo xamante ne ay ponkal lañ ci biir APR ñu mel ne ay Cheikh Omar Anne ak ñeneen mais moom gëm na boppam mu demal boppam loolu mooy mbiru góor gëm na boppam gëm na ne moom mii am na même bu am ñaari député sax dina dem ak ngorom li ko yàlla may mu jël ko mais yéen ci seen bopp APR lu ngeen am 16 députés xoola kii moom Sénégal rek xanaa da ngay rus da nga kaa rus bind ci olof nga bind ko ci portugais mu ne yow gañe nga ba léegi yéen a ngi wax dem leen ngeen liggéey mooy même terme bi léegi mun na ko woon a wax ci olof yow Sénégal yow koy respecté woo sa bopp rek nga ne Sénégal rek ngay bind ay portugais doo bind olof mu leer nañ ñun ñuy wax ba teppeeku di wax ba xotteeku ba ne tareet man suñu bu liggéey jotee lu may liggéey man ci Assemblée nationale lan laay liggéey ci réew mi yow nga ne Sénégal rek ñu lay laaj ngay bind ci portugais munoo bind ci olof mu leer looy rus bindaat ko ci olof mu leer man la laay def Assemblée nationale keneen ki nee na demal nga jaay maa ngi nii waxtu wi jotagul damay njëkk a ñëw tijji toog ba 8h fii ko 7h15 moo fi jot 7h15 8h laay tijji billaay di ngeen xam ne maa dëgër bopp di nga xam ne chaque jour fii laay taal di jàkkaarloo ak yéen muy neex mu leen di métti seen xol yi di ruux te du ngeen ci mën saafara te li ma jaaxal du loolu de yéegi ñoom ñu lay wax demal nga liggéeyi wala ñii naan la bàyyi leen wax ji yéen lu ngeen di def fii lan ngeen di def fii yéen a ngi liggéey Karim Mbada Selli tô indo para Fortaleza toma sua celular meu celular ñëwal soo fi ñëwee de dootoo ko defati yéen xoolal li may wax arrangé wu leen moo tax ngeen bëgg ma génn foofu léegi du ma lire seen commentaire yi li ma neex laay wax li ma sentir beneen live bi nag MB live bi tey xaw ma nag nan nga koy kalee 5 heures la Sénégal 5 heures fii laay toog ñu live ba heure bu ñu neex bu neexee yàlla ñun dañoo gagné dañuy kontaan dañuy bég Amadou Ba mi ngeen di saaga ndey laa guddi ak bëccëg Amadou Ba am na mérite ndax lu mu bon dem na def campagne am dem na jàkkaarloog sénégalais yi
donte moom munul di jàkkaaroog sénégalais yi naan leen dinaa leen indil courant dinaa leen indil lii waaye loo ko mën a waxal taal na ay oto dem na def na caravanam dem na ci parti boo xamante ni 3 mois la ko teg am 7 députés yoo xamante ni àndu ci ak kenn moom kese la Macky Sall 16 députés la am 16 députés yi bu leen fàtte ne kii am na ci ñaar PDS Macky Sall bu demee ba xëccoo munul am groupe parlementaire ndax dégg naa groupe parlementaire pour nga am ko il faut nga am 17 députés 17 nit nag ñun yàlla moo ñu dimbali moom bu nit ki defee lu baax waxal ko Amadou Ba opposé na dem na ci terrain bi jàkkaarloo na ak sénégalais yi wax na leen li mu bëgg a wax ba tey loolu moo ko may 7 députés yoo xamante ni yoonu kenn nekku ci moo ko moomal boppam waaye yéen seen président bi ngeen yaakaar ñëwul campagne asafurlaa ngeen baal ma campagne na mais si WhatsApp la doon campagne yow stade lëmm stade ñu jël micro bi xaw ma stade xaw ma réunion famille la xaw ma nu mu tudd ñu jël micro bi teg ko ci téléphone bi ngay wax pour nit ñi di la dégg c'est honte. Ablaye Wade sax xanaa ñëw na fi def campagne xaw ma législative 2017 ñëw na ci réew mi mais moom ñëwul man bi mu ñàkkee ñëw la waroon a bañ a nekk tête de liste bi mu ñàkkee ñëw moom la waroon a bañ a nekk tête de liste te xanaa xamoo ne moo tax yàlla du juum yàlla daf leen a boole ak yéen da ngeen doon wax ne Macky Sall musul perte élection depuis mu nekk Macky Sall ba léegi dugg ci li nga xamante ni tey mooy jóge 2009 bi mu beree partem ba 2023 ngeen ne ba 2024 bi sax ngeen ne Macky Sall musul perte élection bu mu dem moo ko gagné naan Sall ngaari lam tooro buuru gédé jëm ndulumaaji funeebe an jeey Fuuta an jeey Fatick yaa moom Foundiougne yaa moom fii yaa moom fee anamu dem na ci élection bu mu jiite nekk tête de liste am 16 am 15 xaw ma 16 députés Foundiougne falakan juddoo rakkam Aliou Sall Macky Sall Foundiougne ma wax ñu naan ñu Macky Sall gañewuñ ko biir Fatick xam nga moo tax su ma déggee Thérèse Faye Diouf naan waaw affaire communes yi dañ ko war a bàyyi ndax Pastef dafa gagné 40 communes yi ci Sénégal moo tax mu am député yi léegi dañoo war a dindi loolu te yow nga nekkoon fii waxoo ñu dindi ko yow maa lay siyaar bu baax maam Diarra mais Pastef moo am mérite Macky Sall toog ngeen dégg ko mu naan maa ngi gërëm sang bu sell bi Serigne Moustapha Sy kilifa gu baax gi nuyu leen ma ko sama kilifa la sama xarit la ay Macky Sall ñun li jaar ci dëkk bi xam nañ ko de fii injustice bu dul injustice su dëmm teg nga ko sëñ Moustapha Sy moo tax àdduna moo gudd tànk rek billaahi wallaahi ngay toog yow en tant que ex président nga naan Serigne Moustapha Sy sama kilifa gi maa ngi lay nuyu di la ziyaara waaw na ngeen ma ko joxal ay Macky Sall ñun liñ xam bari liñ ay xale lañ de waaye gis nañ lu bari de kilifa gi yàgg naa toog di la tëkku de di wax ca kaw ñëpp di dégg am na nag li ñuy wax naan lu ñaaw kenn du ko fàttali moo tax du ma ci jaaraat su may wax damay wax ci yar ak teggin ndax politique moo salte rek bu ñu demee ba ngay baabaate woote téléphone waaw yéen waaye Yeumbeul Nord maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara rawatina ñi nga xamante ni ñoo fa teewal parti bii di Pire suma kilifa suma xarit sëñ Moustapha Sy ay Macky Sall loolu ay dóor la gëmoo ci 100 francs Macky amoo xarit amoo àndandoo amoo dara yow doo nitu kóllëre yow politique c'est pire et dire nga sëñ bi tamit mere Sonko rek moo ko yóbbu moo ko indi fii tey mais wallaahi nit ku baax la mais mere Ousmane Sonko rek moo ko indi fii tey ndax ñun li ñu yaree mooy ak ku mu mënti doon kilifa gu mu mënti doon ci biir réew mi na nga ko jox ciram jox ko wàcc waayam moo tax bi Ousmane di wax déggu leen ko ba léegi nii mu sàllalu ko wala mu tudd turam wala mu déedéet
parce que après day génn ci affaire politique loolu te am na njabootam gi ñoo xamante ni ci njabootam gi la ñu bokk ci njaboot gu ko sës rek mais wallaahi ci Ousmane la ñu bokk moo tax xam nga rek bu ñuy bëgg muy rafet xoolal rek xoolal ku mel ni ngeen baal ma Ami Ndiaye ñii bi yow foon ak chichir foone ay chichir kii la wax ni xam nga li nga bind leerul bindaat ko xoolal Ami Ndiaye ñii bi Samba Ndaw xam ngeen fuy ñii bi Samba Ndaw ma nga ca diggante mbar njenne diggante boobu xoolal dafa am ñoo xam ne bu fi xasee ba jaar ngeen baal ma mais kenn du nettali lu ñaaw mais suñu demee ba waa ji xaw ma nu mu tudd Massata Samb man jour boobu waa ji dama xaw ma Massata la xaw ma keneen ki la jour boobu waa ji damaa yaakaar ne karatéka 3e dan la bi mu naawee bi mu fëggee Ami Ndiaye ñii bi wéq bi Ami Ndiaye ñii bi daanu ñu naan ñu dafa ëmboon ak jigéen du dóor góor ak góor du dóor jigéen ak c'est Massata Samb voilà lan moo ko fi jar Massata tamit ñu invité ko Dakar Matin mu naan ñu invité ko mu naan su ma jàppee Ousmane Sonko dama koy bàyyi ba mu ñëw Tiwaawan ndax nee na Ousmane ñëw na ñetti yoon Tiwaawan ay Massata yow it politique jarul lii ci àdduna Ousmane Tiwaawan bi muy ñëw ki mu ne doo ma jaay ay dàll Ousmane dafa ñëw Tiwaawan war ñeekuwaat ñëwaat Kees yeneen yëpp day romb rek taxaw fa sax pour politique Ousmane ren di jéggi lay def ren di jéggi dëkk bu mu jaar ba jàll pare na fa léegi yow Massata yéen ngi xaru ci commentaire yi mais garaawut baal naa leen ko léegi yow nga toog di menacer Ousmane Sonko naan damay bàyyi ba Ousmane ñëw fii man su ma doon politique dama koy teg ci xoolal ci mbiru politique kese ma yem ci mais yenn yi duma ko wax damay bàyyi ba Ousmane ñëw fii ma boole leen ñoom ñëpp Tiwaawan sama Tiwaawan la di fëgg sa dënn léegi anamu fan la mujjee nekkoo député ngeen jóge ci 11 député 11 fukk ak benn ngeen jël benn bi kese 1 député benn ngeen am benn Ousmane ñi ko tëkku ci réew mi ñëpp ñi ko tëkku woon ci réew mi yëpp da leen a boole ba ñu bokk ndey ak bàyyi ci benn saako nii mu boole leen takk leen ba ñu dëgër ne leen yéen du ma seen morom fii mooy seen place yem leen fii ñëpp nag maa ko wax ñëpp classe politique bi ko doon saagaat booy ndaw yi topp ci ginnaaw naan day fen la mën nangam yéen ñëpp da leen a boole ba ngeen dëgër mu takk leen ci benn saako ba mu dëgër mu ne leen toogee leen nii loo ci gis lan nga ci gis laa la wax ana Pape Djibril Fall da ngeen ko dégg mu waxati xam na place am ma nga fa dem toog ana waa ji fi nekkoon sonal ñu 24 heures sur 24 damay dem Bakel ñu ne la bul dem nga ne force damay dem Bakel ñuy wax nga naan sama doom ji wan naa ko sama benn saak ne ko damay dem prison waa ji sonal ñu ak ay nenu baxal lu ñëw waa ji dugal ci ay kàddoom lu ñëw sonal ñu fii ak ay conférence de presse président Bougane léegi gëm sa bopp léegi anam xam nga sa bopp def ñu toll nii nee nga Macky Sall yow moo tax Ousmane bari sant leen Ousmane ñaanal leen Ousmane Big Zou loolu moom duma ko wax ay kilifa ak may seetaan bàyyi leen ñuy xataraay ci commentaire yi bu kenn miite kenn nag ngir yàlla modérateur yi ku saaga ndey nag mën ngeen ko miite mais bu leen miite bàyyi leen rek ñuy dégg lu leen naxari ngeen ñëw di ñu gëmloo ne ñu waaw léegi Ousmane Sonko nenu baxal sax laay ci moom laay yem nga ñëw terroriser sénégalais yi
terroriser sénégalais yi jàpp sa télé yi ak sa rajo bi guddi ak bëccëg Ousmane Sonko day fen day lii ba Ousmane ne ndànk rek doucement rek keneen ki ñëw ne moom mooy borom ndakaaru xolal noo xaaral ma yem ci nenu baxal tuuti rek moo tax kañ ngeen ko gëj a dégg mu génn di wax kañ ngeen ko gëj a dégg mu génn ne wax leen ma ko man waxoon naa leen carte gi du ñun ñoo koy leeral wala man wala yéen sénégalais yi ñooy bokkandoo bokk ànd leeral ko ci biir urne yi la ko sénégalais yi di leeralee xeex bi waxoon naa leen du jël ay xeer du jël ay yat du jël dara du yóbbu leen prison parce que yow soo leen yóbbee prison dañuy am lu leen lay lu ñuy layee yow ñu ne la yow ay mbënd am na xanaa ñi nga xamante ni ñoo fi teewal libanais yi ci biir réew mi jël nañ 200 millions joxe ko 200 millions étrangers yi ngeen di wax jël nañ 200 millions joxe ko yow ngay dem gisuñu camion bu topp ci sa ginnaaw gisuñu dara lu dul say 8-8 nga dajale xaw ma foo jëlee say 8-8 kooku sa wërsëg la suñu yoon nekku ci sama yoon nekku ci nga ñëw ba jub diggante Kidira ak Bakel ñu ne la ku sell ki son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo nekk Bakel xaaral ba mu génn nga dugg ngay forcer indi riir mi ci biir Sénégal TV5 invité la nga toog fa di yàq der sénégalais yi muñ rek ne la yow xaaral rek on rek am na bis bu ñu lay xaar barki Seydina Mouhamed maa kontaan ci yéen xam nga li waa ji doon way naan maa kontaan ci yéen ba jeex tàkk ni Cheikh Ibrahima Fall kontaane woon ca Maam Bamba waaye yéen ñii billahi maa kontaan ci yéen ba jeex tàkk ñi fi doon bal lu yëpp dugal ngeen ci ruq bi kenn waxatul Ndiago Sonko maa lay ziar bu baax di la jox sa wàcc baay mbaa yaa ngi am jàmm bu baax yéen képp ku yëpp Ousmane Sonko rek yéen da leen a fekk ngeen di nelaw wala élection amul ci réew mi waa ji terroriser ñu guddi ak bëccëg ak ay 4x4 yu bari 4x4 yi car macha allah moo ëpp nit ñi wee topp mbedd Dakar yi dañ maa convoqué mais Ousmane bi ma nekkee ci biir kaso bi yónni na fa ay lu mat 6 personnes pour ñu waxtaan ak man parce que man maa ko wax ne ko man bugguma wax ak yow Ousmane man soxla mu wax ak yow lu la Ousmane di doyee yow amoo 10 personnes 10 personnes amoo koo àndal mu reculer ngeen baal ma ci kàddu yi amoo 10 personnes 10 koo àndal mu reculer desconto terminato limpai tu vai mexer aí vai cair aqui não já não limpa só aí yow nga jéggal ma yow bi nga duggagul ñi nga àndaloon avant ngay dugg ci ñoom amoon nañ ay député ñi am 10 ñi am 15 Pape Djibril Fall amoon na benn boppam boo xamante ni àndu ci ak kenn moom moo dem pile for res am ko léegi yow nga terroriser sénégalais yi sa télé bi nga dem yóbbu fa ñoom ay Abdou Nguer Samba Nguer Ibra Nguer yóbbu fa dajale fa adduna bi yépp ñi kër ba booy tuddee ko kër dof yi nga dajale fa adduna bi yépp kuy saaga Ousmane Sonko di xas Ousmane Sonko rek nga dajale leen seetlu leen ñi gën a xoolal réew mi ñi ci gën a mën Ousmane Sonko ñi ko gën a bañ di ko saaga ci plateau yi seen xol yi neexul seen kanam yi dañoo lëndëm ngeen baal ma ci kàddu yi nag doomu aadama kenn du ko xas dañoo am ay problème ak ay justice ay ñi ci bari ay trian lañ ay ma jàmbal Cheikh Yirim bari nañ genre googu rek ñoo bañ Ousmane Sonko ci réew mi mais ñu baax ñi kilifa yi ay ñu mel ne si Cheikh Saliou ay ñu mel ne kilifa yi rek laa wax kilifa yi ay ñoom Baye Mbaye MC sama sëriñ bari nañ kilifa yi doomu kilifa yi ñoo bëgg Ousmane ak ñu baax ñi ci biir réew mi mais ñu bon ñi ci biir réew mi ñooñu ñoo bañ Ousmane ay ñu mel ne ay Moustapha Diakhaté ay commissaire Kayta déglu leen fi baax fi may waxee ñooñu rek ñoo bañ Ousmane mais ñu baax ñi nekk ci réew mi yëpp Ousmane lañ bëgg buñ ko waxee ak buñ ko waxul. xalifa général bu Thiénaba Seck moo ne waa ji yéen dimbali leen ma gis Ousmane ne leen ko mu ñëw ziar si ma ndax moom kat neexul bañ soo ko xoolee rek bëgg ko xalifa général Thiénaba
Canaba suñu kër maam Amari Ngoone Ndaak lu ngeen ci mën lan ngeen ci mën yàlla la mais élection yi moo leeral carte gi fi mu toll nii kenn ku nekk li olof yi wax naan ku nekk xam nga ku la mën waaye ku wéet ngeen baal ma ci kàddu gi xam kuy sa baay. Mohamed Diop maa lay siyaar bu baax a baax Diop dof yëpp Diop lañ sant élection yi leeral na lépp ku wéet xam ka la mën anañu bañu keroog bi ñu bindee def félicitation Pastef ba léegi déggatoo leen ñu génn wax ba léegi déggoo leen ñu wax anamu du ñu génn waa ji fi nekkoon di balballu waaw man la borom ndakaaru munoo fee gañe Barthélemy Diaz gañe fi Macky Sall gañe fi Amadou Ba gañe fa kilifa gi man kilifa gi bugguma di ko sàllanu wax dëgg fa yàlla sama ñàkk yar moom eggul foofu muy Serigne Moustapha ak lu mën a xew problème politique moom billaahi dama ciy joxe cër loolu moom dama koy ñaan rek ci àdduna bi yëpp ngeen baal ma ko kenn du ko dindi ci man nag léegi mu booleel ñëpp nag ñëpp la boole duma leen ba ñu ne waalee njaay ba pare nag déggu leen ko de ndax élection yi bi mu jeexee ba léegi dégg ngeen ko sell ki mu génn bandi la nekkul fii di tëb di dal di wax man la affaire bi man la déedéet dafa dem toog ci ruqam ndànk delluwaat ci liggéeyam mission la woon mat na jeex na bàyyi yebal ay genre Pam Ndongo gi nga xamante ni ñooy géwélu Seydina Ousmane xam nga Cheikh Thioro Mbacké am na lu mu waxoon nee na sëyi naa mu wax ko ci mbiru maanaam sëyi naa te dootuma tas ñu jëlee ko ne góor buy sëyi nangam ay dof ngeen maanaam foofu la décrété mu jigéen bu la xasee ba jébbal boppam ne la ba àddina di tukki loo ma mën a def ci àdduna du ma tas te du ma fay lépp dinaa ko muñ foofu lay waxee ngeen dem jëlee ko ci yow ci góor buy sëy yi en tant que nga ne góor nga nangam mu ne leen dem leen taxaw leen rek élection yi jub mu jàpp leen Touba daf leen a dóor ba ngeen fàtte seen maraakis yi ginnaaw te man dara lenn rek moo ma jaaxal mooy lu tax ngeen bëgg ñun ñu noppi question la pour yéen lu tax ngeen bëgg Pam Ndongo noppi demal nga liggéey te bàyyi wax ji bàyyil Ousmane Sonko waaye lan ngeen bëggee ma bàyyi Ousmane Sonko ngir yàlla ak yonent bi du ngeen ma ko wax leen ma lan moo tax ngeen bëgg ma bàyyi Ousmane Sonko wala lan moo tax ngeen bëgg ma noppi li may wax moo leen arrangé wul wala lan la bind leen ko ci commentaire yi bu leen saaga ñëw leen rek ñu waxtaan ci yar ak teggin lan moo tax ngeen bëgg ma bàyyi Ousmane Sonko li may wax moo leen arrangé wul wala lan moo tax ngeen bëgg ma noppi kon dëgg yi may wax moo leen arrangé wul moo tax ngeen bëgg ma noppi du ma noppi de damay wax ba écarté damay wax ba sama fii xam nga gémmiñ fii lay nekk dinaa wax ba sama gémmiñ gi buusee fii ñëw fii ci ginnaaw tareet laay def du ma noppi mukk ci àddina bi ngeen di toroxal Ousmane fii may tëdd di am xol yuy métti di muñ rek di sant yàlla du ma noppi mukk ci àdduna yéen man ak yéen du neex tey du neex suba lu ngeen def ma dindi ko du ma leen enregistré ti nag bàyyi enregistré moom baal naa leen ko c'est fini sant yàlla maa lay siyaar bu baax ngeen jàpp Cheikh Thioro Mbacké benn wax bu mu wax ci Ousmane ne Ousmane sëy naa te dootuma tas mooy maanaam don de soi pour la patrie bi ñu woote moom maanaam mu ñëw feddali Ousmane waa ñii di ma envoyé ay jeu man jeu ma mu ne Ousmane jox maanaam fasante naa ak yow kóllëre boo xam ne
ba yowmal xiyaam dama koy téye ak yow ngeen jàpp ko. waaw jeeg buy sëyi nangam mu noppi rek ngeen naan jeegam bi nekk fële nee na day sëyi mu noppi rek moom it. grand orsa salmina ma xaawoon a gong. waa léegi comme que man damay fen kay voilà merci kii bind na yow duur rek ngay def léegi comme que man damay fen li may wax lu tax mu déranger leen. lu tax mu déranger leen lu ngeen fii def moo tax ngeen bëgg ma noppi bàyyi leen rek xoolal sëñ Cheikh Thioro Mbacké bàyyi leen ba ngeen dajaloo Touba mu wulli leen ba ngeen ba seen dàll yi réer. ngeen dem Dakar dajaloo fa bokk ndey ak bàyyi Abbas Fall wulli leen ba seen dàll yi réer. ngeen dem Kaolack commando Baye ay ñoom commando Baye ay ñoom Fadilou Keita ay bëri nañ dajaloo ñoom it di leen wulli ne leen du fii aca génn leen ca biti ngeen daw. ngeen dem Passy Sokone Fatick ñu wulli leen ba ngeen daw génn fàtte fa seeni daal. duma lim Ziguinchor parce que Ziguinchor moom la fa am du ay wulli lu fa am moom kenn xamul lu mu doon loolu moom du ma fa lim foofu du ma fa dem may leen ma loolu rek jàpp leen ci ay du ma lim Ziguinchor non kii mu ne Casamance El Basir El Makhtar non Ziguinchor li fa am loolu moom injustice totale la. élection yi Ziguinchor yi moom dañ ko war a tëggaat ñu voté ji waat wala ñu seet nu ñu def wala ñu luy ay nit yeneen côté ñu indi leen foofu quoi Ziguinchor ak Mbacké wax dëgg yàlla foofu moom du ma ko lim quoi. yéen waa Casamance moom yéen moom affaire yi ngeen baal ma nag ci waxin bi quoi da ngeen a xaw a ëppal quoi parce que li ngeen def gars yi tamit da dul yoon quoi. xam nga munoon ngeen sax dimbali leen tuuti quoi mais lii ngeen leen def moom ëpp na quoi wax dëgg yàlla. nga dem Thiès am na ku ma koy fàttali léegi Amadou Ba moo fa nekk Birame Souleye Fatoumata Zahra Ndiaye bu moo dab ñooñu kooku jàppul leen di wulli xam nga dóor yooyu ngay dóor nga xam ne saako boo ko téewoon di dóor di tourné waat bàccaat te yéen xoolal li ma ci gën a neex mooy xam nga bàcc yi fan la toll fi xoolal fi gerte gi ñoree ñu war a bàcc gerte gi yéen ak gerte gi la gaa yi boole di bàcc vip moo tax fii ngeen di jaaree respecté passif ba ilaa yow mi diini waaye fii ngeen di jaaree yëpp ñu ba ilaa yow mi diini ngeen dem mbirkilaan xool mbirkilaan man sax sama mbokk ma fa nekkoon ndeysaan Aliou ndeysaan Aliou wax dëgg yàlla jàmbaar la bëgg na Ousmane xam nga ndeysaan mais Moustapha Diop mi mu àndaloon rek moo ko yàqal sama mbokk moomu Aliou Maabo rek moo ko ñor wax dëgg yàlla président Ousmane jàppaleel Aliou ngeen jàppale ko pour mu defar dëkkam moom Maabo rek ko ñor wax dëgg yàlla campagne bi man maa ko wax à part Ousmane Sonko man Aliou laa joxoon deuxième moom rek moo génn xoolal di wax ak sénégalais yi di wax ak waa Maaba di wax ak waa Saloum ba xoolal ay télé ak ay rajo après élection yi di ko woo parce que dafa marqué apprentam dafa dem xoolal dafa dem campagne yi fi mu dëkk wax ak ay mbokkam donte juum na nag waxoon na ne groupement bi su leen joxee xaalis suñ ko votelul day ñëw gaare fa oto dina yéeg ak ñoom a ko wàcc di dem ci yoon mais loolu xañ na waxin la woon rek da leen doon napp suñu mbokk Saalum yi mais mënoon ngeen ko bàyyi mu dem assemblée nationale. Kaolack noonu la fa demee Thiès foo dem ci biir réew mi ñu wulli leen ba ngeen nooy nepp ngeen ñëw seen biir nag ku nekk di xasante. Farba Ngom Farba moom rek mooy benn nit bu ma gis boo xam ne ku fidèle la ci Macky Sall donte moom li ko yàqal mooy ñi doon jëlee ci fleuve bi di leen indi ñuy ñëw di voter xam nga ci dandamaaya bi diggante boobu noonu ñuy voter mais moom it
électorat bi ba léegi mu ngi ko garder xam nga rek suñu mbokk yi moom it xam nga yaa ma gën a xam wàññeeku na nag mais moom xam nga yaa ma gën a xam mais ñu nekk fii Macky Sall wona minen min fotanno rende oɗo Macky Sall jam fi amen Amadou Ba ko gorko Amadou Ba gagné 7 députés ngir yàlla Fatima nee na yow mënoo bàyyi Fatima duma leen bàyyi de yéen man ak yéen ba ici repose man ak yéen ba ici repose ngeen nekk ci internet bi di saagante ay ndey ndax lan àddina bi commencé wul démb yemul tey muñ leen war ngeen waxtaan lii mu ne kon de di nga sonn man ak yéen ba ici repose Sénégal gii incha allahu rabbi du ma bàyyi man de du ma dara du ma 100 francs mais yéen moom ñaanuma yàlla ngeen nekkati fi chef de quartier ñaanuma yàlla ngeen nekk ci réew mi leer na man ak yéen ba ici repose incha allahu rabbi génnal ci ñun xanaa ngeen bàyyi politique su ngeen bàyyee rek ma bàyyi leen wulli yi ki mu ne Pape lan mooy avenir u APR xam nga ko yow xam nga avenir APR du existé ti xaaral ba assemblée nationale bi pare waxin la nag du ma justice de mais xaaral ba assemblée nationale bi pare ñi ci nekk yëpp daw laqatu ci liste bii nii dugg biir assemblée ñoom ñëpp la ñuy lever seen immunité parlementaire yi yaa APR xanaa gisoo ni mel tas na bu yàgg ñoom ñoo tasal seen bopp APR dee na bu yàgg dee na depuis mars 2024 dañ ko doon dëjal élection yi passé législative yi mais APR c'est fini ak gas yi APR c'est fini chef nee na moom Pastef c'est fini Pastef kay fi ñu toll nii moom xam naa ne lenn rek moo leen dese ci réew mi mooy nangu maire yi nekk ci réew mi yëpp ndax 90% wu maire yi nekk fii ay sàcc lañ sàcckati suuf lañ gas yi on verra gas yi ma ne la PDS lu ko dal moo dal APR leader bi PDS seen leader dafa dem Dubaï xaw ma nekk fa di def ay appel WhatsApp APR tamit Macky Sall noonu lay def dootul teg tànkam ci réew mi ndax dañ koy àtte haute trahison li tax ñëwul campagne si xam na ko wax leen ko mu ñëw léegi député la nag voilà léegi maa kañ merci beaucoup léegi moom député la am na immunité parlementaire am wax leen ko mu ñëw maa la ko wax mbay mu ngi may bindal ci suuf naan ma PS dama ne waxoon naa ko bu yàgg parti yi nekk ci réew mii nii ancien parti yi yëpp faatu nañ rawatina Ibou Ndapha faatu nañ xoolal PS bi nga xamante ni Ousmane Tanor Dieng moo ko jiite woon yàlla na ko yàlla yërëm yàlla xaaree ko àjjana tey suñu maam Aminata Mbengue Ndiaye jiite ko PS dafa seeyoon ci biir Benno Bokk Yaakaar mais dee na ay ñoom Ablaye Wilane yi ngay gis ay Barthélémy Dias Khalifa Sall ñëpp ci PS lañ génnee ñëpp maa la ko wax mooy parti bi gën a yées ci Sénégal ci histoire politique ci Sénégal ngeen baal ma ñoom ñoo fi indi ay joxe ay xartuum ak ñu leen di voté ak yooyu ñoom ñoo fi indi ñu yaakaar ne PDS faatu nañ seen leader dootul ñëw ci réew mi moom it leen rek la fi nekkee ay vocal Karim Wade dem monter ay vidéo am ñëw teg etc yor beneen nationalité ne daf ñuy jiite ñu ne ko avancé talalal ba Caaka Njaay mënatul am dara ci réew mi pare na fi moom APR ñoom ñoo rey seen bopp ñoom seen biir ñoom bëggante wuñ ngeen baal ma ci kàddu yi sama yoon nekkul ci yéen nag mais dinaa wax ci yéen ndax ay parti politique ngeen ci réew mi am naa droit wax ci yéen bëggante wu leen
kenn xale bi gën a ndaw sax du nangu kenn jiitu ko loolu baaxul nit day am xol bu ubbeeku man mi toog fii di ratatati soxlawu ma parti soxlawu ma poste suñ ma waxoon léegi kaay ñu woo jox la nangam mën leen bugguma ndax maa ngi fi ma nekk di am sama teraanga te pourtant chaque jour bu ma xëyee di taltali pour luy defar Pastef loolu ngeen amul yéen kuy def te yàlla rek tax APR mu loolu moo leen rey booy bu ndaw bu toog sax ci panel di commencer di def ay live day laajte connexion ñu jox ko connexion day bëgg poste wala mu taxaw di saaga ba ñu faloo ba léegi nanguñ maa fal nanguñ maa def leneen loolu doo ko gis Pastef ñenn nag dinañ ko def mooy ñi nga xamante ni xamuñu lan mooy idéologie Pastef mais ñun ñu ko xam mooy ñun soxlawuñu ñaat dërëm te pourtant su parti bi 2 secondes te pourtant su parti bi soxlaa ñu jël suñu alal def ci jaral ñu yàq suñu temps 12 minutes moo ma dese ñu day jaral ñu yàq suñu temps yàq suñu lépp ñëw toog fii di wax soxlawuñu poste soxlawuñu sax kenn ku ñu woo ne ñu jërëjëf li ngeen def nangam benn responsable rek ci biir ab Pastef pourtant ñu bari dañ may woo dañuy yaakaar ne am naa connaissance boobu ak ci biir Pastef yenn responsable yi barki Seydina Mohamed amuma ko te soxlawuma ko damay def te yàlla rek tax Sénégal moo ma ñor Sénégal laa bëgg te yàlla rek tax parce que li ma lépp Sénégal la mais ñoom ay nitu intérêt lañ moo tax gis nga leen suñ leen gañee ñu jàppante di saagante ay ndey suñu gañee soxla ay poste moo tax seen parti bi faatu na suul nañ ko dee na taxawu Ndakaaru nag Barthélémy Dias moo ko tasal boppam moo dem Khalifa Sall war a dem élection présidentielle Barthélémy Dias di wër ci mbedd yi di yor ay nervi di yor ay jaas yi mel ni benn Saddam Hussein koo xam ne da ngay nekk ci ay guerre rek guddeeg bëccëg yow guerre rek da nga yaakaar ne sa àdduna yëpp si man gentleman laa waaw man gentleman mooy doomu aadama bu ubbeeku am ak ñëpp jàmm am xel ba pare mën a jëriñ jaam ñi mais mën leen a jëriñoo ci respect mais yow dof nga demal nga campagne nga dem jënd ay armes dugal ko foofu APR sigil leen ndigaale seen parti bi faatu na 125 députés ngeen jóge di wàcc ba ci 83 di wàcc ba ci 15 députés xaw ma 16 députés yoo xam ne da ngeen a ànd ak PDS pour am ko pare ngeen ci politique gu Sénégal Pastef nag li koy téye fii ba 50 ans yi ñoom ñoo koy defal seen bopp ndax ñoom ñooy liggéey sénégalais yi di ci teg seen bët du ñun ñii ñooy wax pour sénégalais yi jàpp ci parti bii di Pastef déedéet ñoom ñooy liggéey ci juróomi at yii sénégalais yi xool xam ne ñii fi ñu jëm baax na ñu continuer di leen voter mais APR c'est fini. Barthélémy ma lay siyaar bu baax a baax c'est fini ak yéen dem leen ngeen liggéey ndax yéen ay commerçant ngeen yéen da ngeen yéen ay businessman ngeen yéen politique da ngeen cee dugg pour business dugg leen ci te yàlla rek a tax moo tax xoolal nit ki heure bu sa intérêt menacé woo rek lenn ñaari baat rek nga am mooy saaga ndey wala nga mer kese ay businessman ngeen yéen da ngeen a ñëw fii dem créer seen i compte TikTok ñii ne dañuy défendre Macky Sall défendre leen ko seen bopp ngeen di défendre alal bi ñu leen di jox moom ngeen di défendre loolu moo leen utale ak Pastef ñun ñu toog fii di rëy làmmiñ ratatatatat guddeeg bëccëg soxlawuñ ñaat dërëmu Ousmane Sonko barke Nabil Moustapha du ay caaxaan Ousmane sax daa yorul far lu mu joxe yorul sax lu mu yoo joxe far loolu moo ñu utalee ñun ak yéen maanaam ñun dañuy def te yàlla rek tax yéen da ngeen di def ngir seen poos ndax nee ngeen politique affaire intérêt la da ngay mën a am nga ànd ak waa ji amoo nga bàyyi moo tax ma ne leen gis ngeen ñii nga xamante ni ay maire lañ xaw ma ay député lañ xaw ma ay lan ak lan ñëw naan dañuy jàppale Pastef mais su xooluñu ci dara soo ba ngeen préparé de Ousmane mii du ñeexi ñebe de su fekkee Ousmane kese la dem leen ngeen seeti leneen lu ngeen def mais réew mii nii
kenn dootu fi séddoo fukki dërëmu benn sénégalais. yéen ngeen baal ma ñun ay gor lañ waa Pastef ay gor lañ ay doomi gor lañ waaye yéen ngeen baal ma ci kàddu yi de mais defu leen te yàlla tax déedéet ay jaam ngeen baal ma àndu kuy jaay sa bopp bugguma wax caga ndax kon day nekk manque de respect àndu kuy jaay sa bopp ngeen àndal xaalis bi rek ngeen di gis noo ko tëddee baax na noo ko tëddee baax na alal ji rek ngeen di gis loolu rek ngeen di xool moo tax bu waa ji waxee lu dul dëgg sax ngeen ne dëgg la parce que li ngeen di jot moo tax est-ce que xam nga benn affaire nit ki fekk mu ngi lay jox ngay lekk li mu bëgg rek ci ngay dox parce que yow xooloo loolu li mu lay jox ngay xool loolu amul biir Pastef booy bu ndaw bii nii taxaw yëkkati 1000 francs wala yëkkati téeméeram joxe ko Dakar Arena dugg daa am baat ci biir parti bi te buy wax dañ koy déglu parce que day cotiser day jël alalam di ko ci def kooku day am xoolal day am dignité pour mën a taxaw wax ci biir parti bi waaye yéen déedéet amul leen kaddu amul leen dara Macky Sall moo fi nekkoon lu mu wax ngeen ne gongo léegi nag dem na joxatu leen xaalis ngeen ne dëkk bi dafa métti kan moo ko méttil kan moo ko méttil dëkk bi dama leen di laaj ngir yàlla ak yonent bi kan moo ko méttil ki daan jël alali sénégalais yi di leen ko partager ngeen di nekk seen gundaandaat di nekk ci lu leen neex kooku dem na nekkatu fi léegi dëkk bi faaw mu métti ci yéen lu ngeen di xëy lu ngeen di liggéey am na ci ñoo xam ne xëyuñu gontuñu waxuma ñëpp nag de bu leen yàq samay wax am na ci yéen ñoo xamante ni xëyuñu gontuñu ci bureau ministre yi la ñu toppoon jël seen agenda def ko fu ñu war a dem tey ak fu ñu war a dem suba li ñu leen war a jox ñu dem war a baali soo génnee dem biir town génn benn bureau ministre jaar Sandaga wala El Malick jënd sa ñaari clouse bu samedi ak dimanche nga dem ci xaw ma Ibra Naajo wala dem ci Waali Seck di baatare naan say waay dem tëdd nelaw su lundi jotee nga demaat ci beneen bureau ministre mais loolu du àdduna loolu jeex na bu fekkee loolu moo tax ngeen di saaga day nit ñi di wax dëkk bi daa métti dina gën a métti ci seen côté dem leen ngeen liggéey yi dem leen bay wala ngeen dem jaay koko ci mbedd mi dem leen uti métier ngeen dem uti liggéey yi dëkk bi faw mu métti ci seen côté force mu métti ci seen côté moo tax gis nga leen ci saaga rek ngeen di continuer amu leen gàcce du ngeen rus ndaw day liggéey ci dooleem lu mu am sante ko yàlla lu mu ñàkk xam ne lii yàlla moo ko xañ du gàcce nga taxaw ci mbedd di yor benn palaatu guro di ko jaay ne lii laay xoolal lii nii ci laay liggéey ci laay tedd du gàcce nga jënd sa benn kat-kat cag-cag dem di ci taxale ji ne lii ci laay liggéey ci laay tedd loolu du gàcce ci ndaw xam nga lan mooy gàcce mooy ngay xëy takk sa cravate boo xamante ni seen waa kër yëpp xam ne sa yaay bi la jur xam ne kii nii sama doom bi jubul ndax mënumaa wax bii métier la am mais chaque jour day takk xoolal da koy takk kaw ba suuf war 4x4 boo xamante ni ay millions yu dul jeex la yar sa yaay bi la jur di la gis nga taf benn doomu aadama taf Ousmane Sonko di ko saaga ndey sa yaay xam ne ndekete li ngay am di ko indi lépp fii nga koy jëlee loolu du gàcce man su ma namee di saaga gor di saaga doomu jàmbur pour ñu may yëkkati ay millions di ma jox su ma ko naree lekk yàlla na ma yàlla faat billahi lazi laa ilaha illa huwa am na loo xam ne ci doomu aadama bi su ko ñàkkee ñàkk na àddunaam ñàkk na dundam ñàkk na léppam mooy nit di la jox alal ba pare di la wax waxal xoola Fatima bu Njool Fuuti gëm leen seen bopp bàyyi leen ñi ngeen di topp chaque jour ngeen ne ñëw diw moo fi nekk diw bee moo fi nekk loolu moo indi ay clan ci seen biir loolu moo indi ay clan ci seen biir ba tey jii seen parti bi tasaaroo ku ànd ak Jéegi Jóob génn ne Jéegi Jóob Thérèse Faye Diouf da koy xeex wala ku ànd ak Amadou Ba génn ne diw day xeex diw day xeex diw man kii laa àndal ay influenceur dem kër Amadou Ba mu leen di jox ay 400 000 ak 300 000 loolu du àddina du kër
nga ciy gis ko am doom lëmm ak doom ni mu fi ko la ko yàlla tegal ngay dem ci benn kër ministre mu ne moom moo lay ne ko am sama soxna dafa am doom mu yëkkati xar jox la yëkkati nag jox la pour nga dem nga tudd sa doom. gëmu leen yàlla gëmu leen yonent bi alali àdduna kese ngeen topp moo tax dëkk bi métti ci yéen yéen a ngi yuuxu fépp ci àdduna bi dëkk bi dafa métti dafa def lii dafa makki dafa def nangam dafa def nangam dëkk bi dina métti dem leen ngeen liggéeyi dem leen ngeen liggéeyi xale day liggéey xarit maa ngi lay ziar bu baax ndaw day liggéey ci dooleem lu mu am xam ne lii yàlla moo ko may lu mu ñàkk xam ne lii yàlla moo ko xañ Ousmane Sonko li lenn rek la leen rawee mooy day jàkkaarloog sénégalais yi di leen wax dëgg di leen wax li mu gëm di ko wax di leen wax ñoom li mu gëm xoolal lu mel ni Grand Yoff élection yi passé Ousmane Sonko def caravane am dugg biir Grand Yoff ku xam booy Grand Yoff xam ne booy dañoo bëgg xoolal dañoo bëgg di dem di baali di dem di ñëw xam nga ay booy town lañ mais Ousmane taxaw jàkkaarloog ñoom carrément ne leen est-ce que pare ngeen pour dugg ci àll bi dem bayi moom mooy seul leader bu ñemee taxaw wax ak booy Grand Yoff loolu ndax pare ngeen pour dugg ci àll bi dem bayi booy ne ko pare nañ mu jugee fa ñu voteel ko su ko fa Macky Sall waxoon bu fa jugee kenn du ko voteel nekk leen ay nit bàyyi leen mar bi moo yàq seen parti bi moo yàq ci seen biir ku la joxul doo ko waxal loolu du àddina question la kii nag ni ñu koy waxee conseil nag pour yéen waxtu wi jot na maa ngi dem ci waar wi MB jox naa leen rendez-vous 5 heures incha allahu rabbi ma taal live ñun ñëpp ñu yéeg waxtaanee réew mi ndax ñun suñu connexion yi ñoo ko moom suñu téléphone yi ñoo ko moom lu ñu neex la ñuy wax waaye ci yar lañ koy teg ak ci respect ak ci dëgg ngeen ñëw ñu dajawaat fi Mbaye MB Aliou gaa yëpp ngeen ñëw fi ñu dajaloo fi waxtaanee réew mi bu ñu bàyyee ñii panel yi ñoom ñu ngi ñuy wax ne bàyyi leen wax ji te ñoom chaque jour yéen a ngi leen di gis ñu ngi wax te ñun dañoo woddoo làmmiñ suñu noppee dañuy rafle dañoo wax a wax ba jël réew mi dañuy wax a wax ba gouverner Ousmane nga fële di doxal ak Basirou ñun ñoo ngi fii di leen ko duut ba mu saf sap ci réew mi waxaanataanee réew mi amul bàyyi duma bàyyi mu ko ci àdduna bu ñu demoon ba am juróom-ñaar fukki at wala téeméeri at di doxee bant te mën a wax Ousmane Sonko dinañ ko wax kon noppalu leen ñun suñu bopp yi ay fer la suñu mental yi daa woo koŋ kenn mënuñoo tourner dañuy samp ba mu dëgër këcc te duñu dindi leer na ci yéen pour ngeen noppalu su ngeen ñëwee di déglu déglu leen waaye pour ngeen tourner ñu beneen côté dootul am ci àdduna te mënu leen ko